Sénégal mooy dëkk boo xam ne léegi da ngay toog 2021 ngay xaar li nga defoon 2011 ndax du génn. Kenn wóolutul kenn. Man je manque de tout sauf de mental. Moi j'ai un mental d' acier. Gis nga bu ma fi defoon it lu ne wenk. Je touche du bois yàlla bu ma dal nag. Donte daan naa ko def. Bu ma defoon lu ne wenk ba ñëpp gis ko. Mu am lu mu yàq dama naan suñu borom dafa buggoon yar ma te fii la ko jaarale. Yar waa mara di soxla la. Bu dul dara sax pot sama xarit la. Sama waay la te woon a ma sama xarit la. Mamus ka tamit. Ba mu yëgee annonce bi ba tey nekkul seen kër dafa génn 17 ans rek la am booy bi.